بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. parce que xam nga dafa am baat yu ma leen mas a wax fii ci université bu Ramadan ma wax leen ni leen tooñu maa tey baalu maa tey rekk mooy tax mu sotti ok parce que boo tooñee tooñu maa tey te baaluwuloo baalu maa tey yàlla dafay fayu maa tey te bul xam nu muy toll te léegi surtout ñuy ŋànk àdduna bi ci wàllu xadaara li ñuy tooñ yépp tooñu maa tey la te ba léegi defaguñu baalu maa tey moo taxit yàlla di fayu maa tey wa kaayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fa xaasabnaaha xisaaban shadiidan wa adabnaaha adaaban nukura waaw yàlla ko wax waaw yàlla nee na bare na ñoo xam ni seen jëfandiku tooñu ma tey la te comme baaluwuñu moo baalu ma tey mayit fayu naa ci seen kaw fayu maa tey waaw te mooy sanctionné naa leen ci façon bu nga xam ni bëggatuñu sax dund waaw waaw loolooy tax waxuma la baalu maa tey mais yàlla ci façon bi mu lay jàngale keroog dama liggéey ba noppi génnaat di doxantu delloo bunt bi ma dellusee ma fekk bunt bi ubbeeku ma laaj mbokk mi ma nekkal ni ko yaa ubbi bunt bi mu ni ba déedéet xanaa ngelaw lee tegaatuma ca baat xoolal ni mu sewe fi mu ne bu ma ne woon maa ko ubbi ma ne ko lu tax nga ubbi waat bunt bi parce que dama ko delloo woon mais bi ma nee ngelaw lee teguma ca baat parce que nu may xuloog ngelaw déet gis nga lu jara xalaat la dafay reelu nii mais xikma la ki yabal rekk jàmm bu ndaw ñu koy wax ngelaw bu ko neexee ubbi sa bunt bu ko neexee tëj sa bunt frappé ko sax te doo mën a xuloog moom kooku boo ko yebee dafa fekk nga gàtt xel te ku ko bëgg a xam dem laaj fële te diggante Cuba ak Mexique la fa xew ñetti fan yi ci ngelaw rek
la mu yàq kenn xamul nu mu toll la faatu kenn xamul nu mu toll ci ngelaw kese waaw ba tax na baat bi góor gi waxoon mooy tax ñun itam lu ñu wax alquran nekk au chevet d'un monde en détresse il faut ñu tenir compte ci réalité boobu yàlla def nga xam ni sunnaam la te mooy li góor gi waxoon ni ñu ngi jëm ci jamono boo xam ni yàlla yi mu bëgg a régler yépp ci al anasirul arbaa lay jaar pour régler ko mu mel ni nag boo seetloo tey xam nga sunu borom dafa am yu mu dul comprendre ni ngeen ko déglu bu baax xam nga poète bi dafa wax ni xalaqallaahu lil xurubi rijalan wa rijalan li qasaatin min tharidi waygat bi dafa wax ni yàlla yi mu def yépp lu ne nitam la ko wutal déglu leen ko de yàlla yi mu def yépp nitam la ko wutal xare nitam la am moo tax boo jëmee ci xare jox ko ku dul nitam di nga ca amee défaite boo xam ni di nga ko regretter jamono bu nekk mu ni waaye itam bagaanu cere baase nitam la am waaw am na ñoo xam ni boo defee cere baase rek maa leen xam xalifa bay ngir ree bay nga kenn ba su ko gis daara ja ngay gise lu ne waaw di sàn comme yàlla wut na ñoo xam ni bu xare jotee ñoom ñoo dëppoog la xare laaj waaye wut na ñoo xam ni bu boolu cere baase taajoo it ñoo dëppoog boolu cere baase mais li yàlla mënul nangu mooy taal xare ba noppi pour cere baase ok xalaqa allahu lil xurubi rijalan wa rijalan li qasaatin min tharidi mais li mu dul nangu mooy ñu def xare ba noppi li qasaatin min tharidi te mooy li xew léegi maanaam mooy li ñoo tuddee le capitalisme des catastrophes parce que tubaab yi gannaaw bi ñaari guerre mondiale yi jeexee 14-18 ak 39-45 fi ne coow lu bari lii yépp ñemeetuñu xare parce que li xew léegi dootul xare léegi appareil yee def n'importe quoi mais nga seetlu attaque bi américain yi attaqué Irak pour lan la li qasaatin min tharidi rek waxin la guerre yi am yépp léegi capitalisme des catastrophes moom lañ ko tuddee te mooy viser benn réew xam ne am na lu fa nekk te mënoo ci xëy rek jot ci nga attaqué seen borom wut loo lay yee ni moo tax nga attaqué leen
fekk da nga bëgg boo jekkoo xayraat ya fa ne nga fexe ba seet noo ko contrôler daal di arranger affaire bi wommiku nag taxaw di xool loolu mooy li ñoom George Bush def actuellement ci niveau Irak yàq nañu Irak ba mu jeex contrôler nañu lañ fa bëggoon contrôler yëpp ci wàllu pétrole ak yëkkee des yëpp xaalis yi ñu amoon yëpp moo xam bu état bi la moo xam bu Saddam Hussein ci boppam yëpp fexe nañu ba jël ko ba transféré nañ ko yóbbu nañ ko seen réew defaale ci yeneen yu gën garaaw waaw te moo di xam nga wa ma unzila ala al malakayn bi baabal Haarut wa Maarut gis nga seen secret yooyu xam nga Babal mu nga ca Iraq donc ñoom demoon nañu ba am archive yi nga xam ni ci archive bu Haarut ak Maarut la mu ngi nekkoon ci coffre personnel bu Saddam Hussein dem nañu jël explosé coffre bi génne ya ca nekkoon archive yooyu lañ ca jël yëpp dañ ko jël transfert ko Israël parce que ci al-lugha al-abraniya ca lañ ko bind pour ñoom ñu mën ko jël déchiffrer ko pour seet ndax mën na am force mystique bu ñu ci jëlee pour mën a écraser arab yi te duñu laal sax fusil actuellement ñu nga ca di ko seet pour wax la am na yoo xam ni mënoo ko comprendre da waaw yàq nañ fa lañ fa bëgg a yàq toroxal nañu Saddam ak fameem rey ay doomam avant moom xëy pendre ko seet ay collaborateur am te fexe ba ñi nga xam ni presque xawuñu sax xam lu xew ñoom lañu ko booleel pour wax la noon baaxul waaw loolooy tax nag bu ñu bëggee alquran ak sunna nekk au chevet d'un monde en détresse il faut que ñu am yu ñu tenir compte te moo di ñooñu ñoo amal affaire waaw nga xam ni ñun bu ñu tuddee réforme ñoom ñu tudd contre réforme waaw ne xam nga ni fu ñu demee ba ngay ñëw ci dëkku l'islam te mooy Iraq nga fekk kaamilu alquran yi ñu chargé ko ci ay poubelle camion yi di ñëw di ko jël di ko sànni ci biir mbalit yi pour dem tuuri ji ko fii ci Iraq tey ci suba lañ ci mujj di waxtaan mag góor gi mu ne am na ñoo xam ni boo xoolee xam ne la leen dal xeetu alkande la waaw xeetu alkande la mu ni loolu tax ma ragal sama turandoo mu ndax sama turandoo am na yoo xam ne du ko kafe ci tariqam moo tax am na loo xam ne lu mu néew ci tariqam ku ko ci def rek la lay mbéj du taxaw waaw moo tax il faut faire attention ku la tooñul doo ko tooñ ku la tooñul doo ko tooñ waaw xam nga Musaylimatul Kazzab loolu moo ko sonaloon ndax dañ ko jay rek ni ko lu yonent bi mën nga ko mu dem ca ëppal ba faf bu aaya wàccee mu ni nañ ko wutal aaya bu niroog bosu bu yonent bi waaw ndax mu nuroo ndax ñu bañ a xam lu xew ñu ngi koy fàttaliku fan yi rek mag Idrissa Seck waaw mu koy fàttaliku ca ba ko sëñ Cheikh dee nettali ci alfiilu mal fiilu waaw
wa ma adraka mal fiilu te Idriss ay cité mooy cité naan sëñ Cheikh waxuma la ni mooy sama sëriñ waaye moo mas nekk sama professeur waaw waaw waaye cité boobu al fiilu mal fiilu wa ma adraka mal fiilu lahu danabun qasirun wa xurtumun tawil waaw ñu cay waxtaan noonu waaye gis nga Musaylima la ko rey yëgu ko ndax li mu toppandoo la kenn warul toppandoo